Assalamualaikum kay ñu na leen dalena jamm ñu door xibaar yi drama foot info la way leen abonné aimé partager bëss colosse bi bu ko défé lu ndugal ngeen jot ci loolu rek ngeen ñu mëna jappalé yok ñu li di carton ñu ñëw ci stade yene kay daldi indi ñaari gaynde yi ko ci melni Jacobs ak ki di Edouard Mendy la daldi fessel ci xëtt bu jëk ba daldi wax ni ñaar ñi nak nekkatul lo xam dat koy lam lamé wala bok ñu diko sim sikisaka comme ku ci melni Jacob mom nak lamu daldi am ci équipe bi lé amna fa ciir bu mag ndax moko daldi leggé ndax fan gën ko fétalé muy ci latéral gauche ba ma nga fay woné Diallore depuis ban ko fa dalé tek ba légui ko dal nekatul sax ko remplaçant titulaire lay doon manam fofu nga xam modi ci fann gos ga mu fété difa amal Diallore ju baaxa baaxa baax mom mi nga xam modi Jacob ko dal joueur Monaco la waye tamit joueur la fi ci bir rew mi difi woné ay Diallore ba taxna dal né nekatul ni natablé kon ci dem ci kan ba wala mondial ba nu deugmal ak yenen match yi xew ci bir rew mi mom mi dal daf yi wey difi dess ndax dag na li nga xam modi BM ba dal di tok kenn duko dal di jongati waye nak ki nga xam modi Edouard Mendy mom tamit ginaaw bi nga xamanteni ci ay fan ci ginaaw wala ay wer ci ginaaw ñi critiquer naan kan mo fi dem ñu naan seen djé ñi naan Gomis ñi naan nangam sangam ñi naan Mori Diaw waye dal liñ mëna xamlé dal moy biñ togué ak expert ki di stade yene kay liñu expert dal di xamal moy Edouard Mendy dal place am fofé ci équipe nationale gëna deugër gëna sax ko dal moy bu kenn siki sakani mom moy dem fofé ci kan ba comme mom Edouard Mendy djel na place am ba day dal dem fofé nga xam modi ci Kanba record yene kay dal di indi Sadio Mané Edouard Mendy ak Khalidou Koulibaly ñom la indi au top dal di wax dal digënté ñom ak ñi di wa Togo kérok match bi Sadio Mané doxal na fa lol waye nak dugulut waye nak ki nga xam modi Edouard Mendy ginaaw bu ñu reuyut ba ñad bu ñu ba faatu ñu dal fa yalaw mom mi di Edouard Mendy mom mo tax ndax arayam fa def bari na lol bu ci nekk tamit bal danser won wala bok bal de bi la won mom mi di Edouard Mendy mom mo dal di fang lolé nga xam modi musiba mu xamane dal mbaba kumba la mu warana dal ci sunu kaw mom Edouard Mendy mom moko te am waye nak Khalidou Koulibaly mi nga xam moy ministre de la défense mom nak it famu fété mom mat nako seuk mom dal mo nes nani famu nek mat nako tamit nak fam fu taxaw ken mu nuko fa romb wala nga diko dribbler wala nga diko am bañe galé diko gagner ci ay bal ay rien moy bal yi jog ci kaw yoy yeb daf koy gagner mom mi nga xam moy Edouard Mendy kon mom mi di Khalidou Koulibaly kon dal mom gayna yoyu ñu tuddu dal kenn ku ci nekk ma ngay woné ab taxaway bu mat mat seuk ci équipe nationale bu Sénégal Lamine Camara mi ngi ci journal bi mom tamit dañu wax ni dal mom kérok match bobulé xépi na yewuna manam gis na tamit kérok ci match bobulé nam ab remplaçant la way dal jotna doxal touti ban ko dougalé ñi di wa Argentine ak Brésil ñi ngi ci journal bi Brésil ginaaw bu ko Argentine doré fofé ci bir dëkkam tax sax xex amon fa xulok xiro ak ngaayo taxna sax ñom ñi di Brésil ñu dal di wax ci tarikh dal ñom yi kat mat sang ni yo xamanteni ci ben bu ci nek dal ma nes na ni ñatti defet la ci jele ben bi mat ni la ci jele kon amagu nu ndam ñom ñi di wa Brésil bu Neymar kon dal depuis ma nes na japp ni ba Neymar tedde ba legi dal ndam teneureel ñom ñi nga xam ñoo di wa Brésil ñom nak ñoo dal jël 6ème ci lolé nga xamné modi ci classement ba wala bok ci pool ba ni fété ñom ñi do Brésil kon ma nañ dal bu fa fami Yaman wala bok bu fi mbir mi Yaman dañuy dal di tok duñ dem ci lolé nga xam modi mondial 2026 bobu la ñom ñi do Brésil nga xamné ñom gëj nañ ko raté waye bo moytu ren ji dess nako raté ñom ñi di wa de nga mame Brésil ñu dem sport fekk fa ki nga xam modi Victor Roque dal di wax nak yoon bi lèr na mom Victor Roque kon dal ñu wa Barcelone tay ji bu len neexon dal ma nañ na dal di am yaakar xel mu dal ci ki nga xam modi Victor Roque na am sen joueur la ñu war ko mëna andi ginaaw ba gafi dal di teddé ngir ab blessure ñu war ko mëna dal di inscrire mu dal di doxal fofé ci Liga ba ci lool dal la dal di xamlé ginaaw bo xam dal Liga ba wala bok ñu ëmb wal Liga ba bu fekké dal d'accord nan wala bok teunk nan dal ki nga xam modi Victor Roque mar na mëna ñëw ko dal tay ji ci ñom ñi di wa Barça ñoo ci am ceugal guuy mom bu len nexé andi ko bu len nexé ñu wété benen kanen wala ñanen ñu mëna remplacer ki nga xam modi Gavi waye nak ki nga xam modi Deco directeur sportif bu Barcelone mom nak dal di nay wax néna dal ki di Gavi lay bañ ku deg lay baña deg dal ñuy wax wala ñuy dal di bëgg juñju sax naan ku ko remplacer néna Gavi kenn mënu ko remplacer ci tigg ba mu nek wala fofé muy poste ba bi jeu xana kay nek xarandé ko fo gun ba mu ñëwër wala bok ba mu ñëwaat waye nak remplacer dal néna bat bobu le nan ko dal tek ci souf mom mi nga xam modi Deco directeur sportif bu Barcelone mom mo dal di yebbi kaddu yoy ci e-sport Wewe Sport dafa daldi indi gayne Senegal ay daldi wax na ñom kat dimb dañ leena daldi xagn li nga xam moy seen ticket ci quart de finale yo yele fi leen ko tek nak modi France mo leen daldi door way nak ci bir match bi ñu gis ni da football nan ba mu jeex tak 90 minute ñu daldi dem tiro bi la leen ci di France daldi gagner ñom ñi di Senegal way nak it ñom dal neena match na dund li nga xam modi yakar ndax da do am ab joueur bo xam dal ñom France dafa daldi football ci ñaari rew kon dal manes nani pa ka ñaari boro daldi don da football ci bi rew tay football ci même rew suba
ndax Niger la and lañ ci li di éliminatoire ya ñu dal Niger dal di tok mu dal di wëlbeutiku dal di changer position dal di bot ab sagam dem France ni kon da fay dal di football football na fofu nga xam modi France tax sax ñi di Senegal dal duggal ab recours bobu na ñi ngi dal di xarandi bis bu jallé wala bis bu ko FIFA dal di accordé ndax FIFA ci bofum bëggut ben joueur dal di football ci ñaari réew kon loolu nak amna fofé ci France kon nak ñi ngi xaar Senegal amna chance pour ban dal di qualifier France dal di tok ndax loolu da don na jëf jo xamni ñi di FIFA mësuñu ko nangu té japp ñu dess nako ma nangu recours bobu nak ñi ngi xalaat ñu wala bok ñu ñaan mu jall bala affaire yé sori bu ko défé Senegal mëna jëlal place am waye nak FIFA ay mbirëm yéx na yéx go xamni bu ngeen sagonu lit après lañ koy daldi lijeenti fekk mbir mi daldi passé wala bok fekk bok bay wésu mbuss ñu dal ci réew mi sport mom dafa daldi indi gay day Sénégal yi ñomit wax ni door nañ leen demb waye naam ña ngay dessandi yaakar fofé ci nga xam modi ci mondial bobu blé ndax kat bu ginnaw bi France défé jëf jub ñaaw jojulé wala bok seen joueur bi nga xam dal football na ci ñaari réew lool kene mësu ko gis football ci réew tay su bëgg bëgg football ci même réew loolé dal taxna mom ñi ngi am yaakar bu baaxa baax lool la réew mi sport dal di xamlé kon dal France manes nako dal di génné ci pomme molé dal di dugulat Sénégal mu dal di continuer lool nak yalla na dal di am bu ko défé ñun dal ñu dal di mëna déssendi mëna dal di wajjal yenen match yu bokut ak yi nga xam dal passé na ndax France kat dafa dal di def li nga xam dal jalgati yor lan ko mëna tuddé ndax joueur bi nga xam football na Niger bëgg football la France loolu sax taxna ba ñi nga amane yaakar dal bu féké recours bi ñu def jall na ñi di France dañuy dal di lafu ji ñi Senegal dal di continuer loolu ki nga xam modi réew mi sport dal di xamlé marka yene kay mu dal indi ci xatam bu jek ki nga xam modi Djokovic mom nak ci tennis lay yeungu waye tennis taxu ñoo jek football mom lañuy taxo jek ñu dal dem ci ki nga xam modi Jude Bellingham bi nga xam ni nak mom dafa wax ni dal mom dafa bëgg deggal bopam ci li nga xam ni modi ci dënd Europe bobé mu fété bëgg na raw wala bok mu tollo ki nga xam modi Vinicius Junior Erling Haaland ak ki nga xam modi Kylian Mbappé ci manam ci jek prix ba am fédji ba nga xamanteni ñi saytu walu prix joueur bi gëna cher ci aduna manam ñu bolé ko ci mom mi nga xam modi Jude Bellingham nam nak joge gul fofé nga xamol ci Real Madrid dé dal bëgg na wëyel Djaloré ji nga xam dal mom la nek ak Vitu Takarnasa yi muy def fan yele pour mëñ mën ko bolé ci classement bobu lañ moy ñi gëna cher jëk wala bo ñi gëna cher prix fofé ci joueur yoyé def football ci dënd Europe ak lako wër momit Jude Bellingham loolu dal di xamlé waye journal bi tamit dal di né ñëw ci ñi nga xamanteni ci modi Antoine Griezmann ak ki nga xamanteni José Lu ak ki di Pedri ak Ter Stegen ñott ñent ñi dal tudd ni ñom ñi di Marca warna leena jox ab trophée fofé la ci Barça lay dal di xewé ñu dem sunu lambu fekk fa manam ki di Ama Balde Mudlo ak ki di Sita Ladeguer ma ñent mbeur yi nga xam dal ño bëré ci ñaari semaine yi passé ñom dal ñom do la xol ni ñi di ZNC dal leena daggal tolok manam 10 millions yo xamanteni ci ci ñom ñi kenn ku na dag nañ ko ci saf xaalif lool nak def la jo xamanteni ci kenn rafet lako ndax Ama Balde dag nañ ko 3,600,000 ki nga xam modi lak 2 ñu dag ko 2,300,000 ki nga xam modi Sita 1,200,000 lañ ko dag Mudlo ñu dag ko 700,000 francs CFA ci sunu xaalif kon xam lo lepp nak ay mbir la yo xamanteni ci CNC warna ci daldi xolaat bu baakha baax ci li nga xam mom lay daldi jëf ñu daldi fi gis ci suuf manam ki nga xam modi Ali Sey numéro 2 wara dajje ak Modou Anta bu Thiès lool nak dina am ci semaine bi ñu daldi duggu insha Allah ki nga xam modi Mudlo Boy Nia ñom nak ñu wara taxaw bëré wala bokk wara daf seen face face bu jëk wala yu ci top toftalo ñom ñi ginaaw bu seen gi nga xam modi seen combat daldi taxawé waye nak Bombardier dafa wax ni dal mom xex la bëgg dal di ci digëntem ak ki nga xam mo di rek door ko bam daanu ci suuf loolu ki nga xam mo di Bombardier dal di bëgg indi way nak ñom ñaar ñom ñepp kenn ku ñu yaang ci MMA ba min nga ay door xam nga door teet xam nga point door teet fan lay door ba do daanu wala fa ngay door ba daanel yoyep ñom ñepp xam nañ ko ndax ño bokk ben ak catégorie fi ci réew mi ak ci Europe gënu fété mbokk ci tan ngërem ñal leen ba ci kanam yeen xibaar ko ne leen di ci foot drama foot